Ndiago mii ma gis na ci Ada Fass tey bu baax maa la ko wax léegi man bu ma doon teg rek man damay teg ci Liss Ndiago toog Ada Fass nag fagar wat bu baax a baax Liss Ndiago pare na de pare na de jërëjëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes ñoo ngi leen di nuyu baax ca fañ leen daal lu muy la chaîne leader Actu People ñu ngi leen bu baax di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu ko faral di ko defee rek di leen toppal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbale jaamu yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg ci wàllum ñaan ak faj tey rek ñu ñëwaat seet si jëmm joo xam ne yaakaar naa dootuñu ko présenté ci suñu plateforme yi rawatina ci Sénégal muy Serigne Issa Gaynde Waadaan gi Cheikh Issa koo xam-xam ko ci xam-xam bu sell bi ak gis-gis gu wóor gi dama naan Cheikh Issa moom mooy borom seetu téeméeri sondel gi comme ni ma koy waxee Cheikh Issa mooy borom ñaanu pro gi moom Issa réew mi yëngu na tey seetaan nga face to face bu mag léegi diggante Ada Fass ak Liss Ndiago nee na ma Cissé ñëwal ma am lu ma ci wax Liss Ndiago ñu ma gis pare na dégg nga Wally Seck fële ca Italie moom it soirée ba mën a toj ñu war a waxtaan ak yow ci li nga xamante moom mooy actualité bi war ko wax ci wàllum seet war a wax ci wàllum bayre kaaraange nopp ak li nga xamante ni moom moo ëmb li nit ñi gis naa fa tey lu ma yéem tey sëñ bi leget bii ma gis tey nga ne ma leget gi ubbeekukaay bu jéggi dayoo leget bii sëñ bi yaakaar naa képp koo xamante ni bii am na ci insha allahu rabbi lii nit ñi di jàmbare yow doo ko jàmbatati Cheikh bi bala maa guddal mu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi ñu soog a dugg ci waxtaan yi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من ميلي لخير رداه ومن سدودي هم السنة أو فردا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Serigne Cissé maa ngi lay nuyu te di la siyaare di siyaare mbokk yi nga àndal yëpp di leen jégalu bu baax te di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ñaan jàmm ci réew mi di ko ñaan ci bitim réew asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh bi fi ma bëgg ku ñu commencé moom mooy wàllum seet bala maa ñëw ci face to face bi léegi si kanam dama bëgg ñu wax ci wàllum seet seetu téeméeri sondel gi Cheikh Issa dama ci insister chaque jour parce que ñu bëri neen ma seetu téeméeri sondel gi résultat yi ñu def jéggi na dayoo Cheikh Issa waaw jërëjëf sëñ Cissé waaw ni ma koy waxee rek néeg kenn du ko jaare ci ab palanteer ci buntu nga koy jaare wa aatal buyuuti min abwaabiha seet mooy buntu ñaan bala ngaa ñaan nit ki faaw nga seet ko dëgg la man lépp lu may defal nit ki rek lu mu mën a doon faaw dañ koy xool ba pare ndax mën nga koo xool waroo cee dugg nga bàyyi dëgg la mën nga koo xool war cee dugg nga dugg ci loolu nag da ciy am ndax da nga seetal nit ki ba pare fekk waroo koo ñaanal li nga seetal nit ki fekk xam rek nga war a doon def ci moom waaye mënoo koo ñaanal léegi nag bu ko defee ñun sondeel yi ñuy seete ñun rek ñoo ko am ci Sénégal ndax moom wër naa ba xam ne moom man maa ko fi am téeméeri sondeel yi moom képp koo xam ne maanaam indi nga ko ñu seetal la ci billaahi wallahi wa taalaahi lépp loo bëgg a dégg di nga ko dégg loo bëgg a gis di nga ko gis dinañ la wax lii passé ak lii bëgg a ñëw insha allah ci téeméeri sondeel ndax dañ koo gëstu tarbiyewu ko ba man ko xam ko insha allah téeméeri sondeel ku mën a ñëw indil téeméeri sondeel su dee réew ma nga ci réew mi nekkoo fi bitim réew nga ne ak foo mën a ne ngoogu téeméeri sondeel rek insha allah dinañ la wax li nga war a wax lépp li nga bëgg a dégg insha allah dëgg la ci kàttanu yàlla mais Cheikh Issa am naa jot naa sa yóbbante nag gars yi nag ne na xari ñaa jot ma ne leen nag wax dëgg yàlla ku ñëpp soxla jot ko du yomb waaw man nag loolu maa ngi koy tuub bu baax waaw léeg-léeg numéro yëpp maa ko yoral sama bopp ku woote man ngay jot amul intermédiaire amul dara waaye léeg-léeg nit mooy toll foo xam day xat dëgg la ak mbooloo mi ni ñuy baree ak li may recevoir mooy tax waaye yàlla mi ngi ci xam ne ku bàyyi message ci sensé dama lay tontu ci sensé insha allah jërëjëf mu ngi noonu Cheikh yi bëgg naa ñu wax ci wàllum kaaraange ndax nit ñi bëri yittewoo nañ kaaraange bala maa ñëw ci ubbeekukaay bi bëgg naa ñu wax ci wàllum kaaraange ndax jamono ji fi mu toll nit ñi dañoo soxla kaaraange Cheikh bi waaw jërëjëf sëñ Cissé lii ngay gis nii nga fekk ko ma koy defar di ko defaral kilifa mu war ko jëfandikoo gis nga lii boo ko xasee sangoo lépp lu mu fekk ci sa yaram billaahi wallahi wa taalaahi da koy dindi définitivement man de damaa yëngu saa boo ko sangoo ku la liggéey day delluwaat ci kawam waaw moom maanaam ni mu la ko defee woon noonu lay teggi koo demaat ci kawam suñ ko liggéeyee ba pare sunguf bi buñ ko ci defee boole ko li ñu ko war a composé li yëpp dinañ ci def ñeenti doomi kaan yi dinañ ci def ñeenti xali safara yu tàng jër dinañ ci def ñeenti pont yuñ tàngal ba mu xonq suñ paree nag am yeneen yuñ ci def waaye lii soo ko sangoo wallahi naa si lu la waay defoon mu deñ maanaam képp koo xam ne moom am nga jafe-jafe bay jàpp ne sa adduna yàqu na woo ma téléphone rek bu ma la ko joxee foo mën a ne boo ko jëfandikoo insha allah li nga ci bëgg da nga ko gis insha allah maanaam kaaraange gi Cheikh Issa kaaraange gu wér goo xam ne képp ku ko sangoo yow kaaraange fii la yam Cissé barke sëñ jéeri waa dan kaaraange ci lii la yam insha allah mu ngi noonu
Cheikh Issa gaynde waa daan gi képp koo xamante ne bii teewlu rek numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché moom mooy 77 305 32 92 wala 78 782 12 01 comme ni mu ko waxee wax dëgg yàlla jot ko jafe na ni mais numéro téléphone yi moom kenn moo ko yor boole ko ak liggéey bi loolu rek moom moo tax te dimbale jaamu yàlla yi rek moom moo ko tax a jóg Cheikh bi ba tey bala maa ñëw ci face to face yi bëgg naa ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy ndombok pro gi ndombok pro gi Cheikh bi bëgg naa ñu ci insister ndax am na ñu bëri ñoo xamante ne bii jot naa leen man damaa par personne ñu ne ma Cheikh Issa ndombok pro gi ñu defar ci moom laa jaar ba signé pro waaw Cissé dafa am démb ku ma woo téléphone na ma man de dama jaaxle ma ne ko lan la mu ne ma ndomba gi dama ko jële ci yow jox ko sama benn rakk ñu woo ko mu war a def test dëgg la te bi mu demee di def test daa dawal tuuti rek ñu ne ko garaawul yow bokk nga loolu nag lu yàlla def la ndombok pro gi moom maa ngi sëriñ jéeri ku ma ko jox boo ko takkee te defoo sobe di nga signé pro la ilaha illallah takk ko rek te bañ ka moytu jigéen da nga signé pro man lii man maa la ko wax ndomba gi defal naa ko ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci centre yi dañ faa jóge dem te dañuy gën a kawe nag ndomba gi suñu la ko defaree juróom-ñaari gaaw lay doon ànd ak jaara bi muy àndal jaara bi du toj mais ndomba gi sobe rek lay bañ ndomba gi 6 mois boo ko takkee di nga doon pro la ilaha illallah boo ko def boo defu sobe insha allah mais Cheikh bi sa diggante ak joueur yi ba léegi bëgg naa ñu insister ci loolu ci ndomba gi waaw parce que man li may wax xam nga maanaam biñ naan maa fekkee bakkan lay laaj ñu bëree man sama bopp jot nañ ma ne ma Cheikh Issa ci moom laa jaar ba signé tey sa diggante ak joueur yi waaw man nag wàllu sport maanaam ndomba gi yemul ci koy football de dëgg la ñuy basket sax ak boo leen koy def sport de dëgg la sport boo mën a def soo ko takkee yow gëmal sa bopp insha allahu rabbi liñ ci sàkku 6 mois di nga ko am la ilaha illallah bu dee wàllu match nawetaan yii secret yi ma ci am nit xaw ma ku ko am ku bokkut koo xam ne demoo fa ma dem ba jëlee ko fa bu ma koo am dama laa wax ne ren li ma jël ci ay coupe mënu ma laa wax nu mu toll équipe yi moom ba ko doon photo di ko dugal kenn xamul nu mu toll barki sëñ jéeri lii moom ñu ko dund ak man xam nañ ko bu baax a baax wallaay dëgg la waaw Cheikh bi bëgg naa ñu wax ci Wally Seck nga gis ko fële mu am soirée bu mag mu tëgg foofu ca Italie fan yee passé ñu bëri coole gisoon nga ko ci dëkk bi Wally Seck man daa dare naa ma ñëw fi suñ première émission nga ne ma Wally jàmm rek lay am Cissé mais naa nga ne parce que ni ma gisee ji Wally Seck mii jàmm laa gis ci moom ak salaam tey Cheikh bi dafa mel ni loolu wane na ko ba Wally mu ngay continuer di wéyal liggéeyam delluwaat na fële ca bitim réew waaw moom dañoo toll ci moom suñu digg ak moom foo xam ne mënuñu cee seede lu bari waaye xam naa ne donte li muy def bu dee yàlla gërëmu ko moom mi ngi tege ci yoon dëgg la ndax li yàlla gërëmut nit ñi di ko def bari na waaye moom nag mi ngi tege ci yoon tege gi ci yoon mooy mosoo ko dégg ci loo xam ne maanaam da nga naan lii wàllu woo doon def xanaa gisuma ko daal dëgg la ndax tey nit ñi moom ñooy dëkkale nit ñi dëkkal nit foo xam ne dëkku fa waaye dëgg la waaye nag day toll foo xam ne kilifa moom day baax na wut fu mu wéeru rek su wutee fu mu wéeru bari na yu ñu koy def la yoo xam ne bu ci waxtaanee du ko def wallaay dëgg la yu mel na xeeti image yi nga xam ne xeeti col la moo koy indil coow na ko moytu te bàyyi ko dëgg la xeeti col ndax moom li muy am suñu borom defal na ko ba pare wallaay dëgg la waaw li ma koy conseil rek di ko wax ne ko xeeti col buñ la dee publicité loolu même xeeti sol bu mu mën a doon na nga ci bàyyi xel say soppe bàyyi ci xel say noonu dëgg la ndax ñaar ñi ñëpp dañu am problème sa soppe day am problème sab noonu day am problème ndax problème bi mu am mooy problème mu wax lay am dëgg la faaw day wax sab noonu sab soppe problème bi moom mooy problème mu nu muy mën a dékkoo wax ji ak nu mu lay mën a détenir loolu mooy jafe-jafe bi daay dëgg la waaye yooyu yëpp bu ko bàyyee rek li ci des am na ay moromam yu koy def dëgg la bàyyi ba retraité muy musique waaw am na ay moromam yu koy def ba retraité loolu laa koy faral di digal lu baree dëgg la yi ci des moom dañ koy ñaanal rek moom fu mu bëgg a àgg ndax léeg-léeg mu def nag yoo xam ne dana marqué dëgg nit jullit wallaay dëgg la ndax sëñ Abdoulaye daana wax ne man mas nañ ko wax diw de li mu fii indi ci àddiyee mu ne man xaw ma fu mu koy jële fi mu koy def laa xam dëgg la waaye bu boobaa nag léeg-léeg mu fekk koo xam ne bu set ay nit dañ koy yaakaar fanaanoo ko doon ñoo xam ne dañuy soxla woo ko ndimbal ñëwee da leen di dimbali laay dëgg la kon bu yoroon alalam te defu ko ci jaam ñi tey tamit loolu day gën a metti daal dëgg la waaye nag alalam mi ngi koy def ci jaam ñi kon loolu liñ koy ñaanal mooy mu mucc ci yu bëree bëri jërëjëf Cheikh Issa bëgg naa ñu wax ci feebar bi nga xamante ne bii dafa lëmbee jamono ji muy feebar yi hémorroïde feebaru hémorroïde nga aay ci lool
lool ci tàggale hémorroïde ak nit ki. Cheikh Issa def ci ay résultats yu am solo. ci moom hémorroïde faj hémorroïde. ba ñëpp jox la bopp. di faju hémorroïde yaakaar naa kër gi boo fi ñëwee. boo fi gis ñu bëri. ay tawat lañ am yoo xamante ne bii maanaam yu bëri boo. waaw rawatina nag man ñi am hémorroïde laay gën a taamu ndax. bëri na sëriñ soo xamante ne bii mënuñ ci hémorroïde lu bëri. te yow. hémorroïde da nga cee ay lool. waaw waa ji Cheikh bi wàllu hémorroïde li ma koy waxee rek man hémorroïde moom képp koo xam ne def na ko. tam leer na lii hémorroïde la parce que hémorroïde ñi mu yàpp dafa bari. dëgg la kii toog di bind lu bari. sama classe gii da leen di dal. dëgg la tailleur bi da koy dal. chauffeur bi la gën a yàpp ak jigéen joo xam ne daa am doom ba pare. dëgg la ñii nag képp ku ci hémorroïde dañ koy faj ba mbir. wallaay dëgg la garabu olof da koy faj ba mbir. médecine traditionnelle da koy faj ba mbir. léeg-léeg nag nga dem ci docteur yi ñu naan la hémorroïde kenn du ko faj déedéet hémorroïde dañ koy faj ba mbir. léegi sori ba peere. laa ilaaha illallah barki Serigne Jéeri mboolem ko hémorroïde dal laa la wax bu ñu déggantee 7 jours nga tàggoog hémorroïde. juróom-ñaari fan laa la wax nga tàggoog hémorroïde. li ma ci yor xajut sax ci juróom-ñaari fan. wallaahi la xasim toggal naa ko nit ba tàyyi 2 litres rek la ciy naan 2 litres na ma man sama hémorroïde dañ na. te doo ko gisaat nag ci àdduna. wallaahi maa la wax lii. incha allah fi nga wax noonu laa duggee. ci jigéen ñi nga xamante ne bii dañoo tàmbu taxaw. Cheikh Issa. am ñoo xam ne comme ni ma la koy waxee toujours. bu ñuy takk soxna. pour am njaboot moo tax. jigéen ñu bëri bu ñuy sëyi pour am njaboot moo tax. jafe-jafe day dugg ci diggante yu bëri ba am njaboot da ciy të. Cheikh Issa képp ku ñëw jàkkaarloo moom ba mu defal la ñaan. incha allah rabbi di nga am njaboot. ñu am ci dégg ci ay turandoo yu bëri yoo xamante ne bii. am na ñoo xam ne daa am foo jaar ak ñoom ci ñaan. bañ mucc tuddee la seen i doom. jërëjëf Cheikh bi. maam jigéen ju taxaw moom. moom ñaan yàlla dafa am aw yoon. dëgg la gis nga jigéen ju taxaw. maanaam li ma ci am ci ay résultats. kenn xamul nu mu toll. waaye dëgg la léeg-léeg nag nga ñaanal nit yàlla mel ni nangu ko du fekk da ko wutal dara leneen ndax am na ñoo xam ne est-ce que bu ñu amee doom seen bakkan du ca des. dëgg la est-ce que am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee ci bis bi ñu ëmb bu ñu war a am doom dinañ dem seen doom dem. yàlla nag moo xam. waaye dëgg la moo xam lépp. suñu borom moo xam lépp. waaye li ñu ci suñu borom may. ñun ciy jëflanteel ñu taxaw nga xam ne taxawaay boobu dañoo waroon a am doom gisuñ ku leen faj. biñ yamee ci ñun dañoo ëmb am doom. la ilaha illallah maanaam wàllu taxaw képp koo xam ne taxaw na. buñ jëflantee yi ñu lay jox buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko fajaru ajjuma bu ñu salaatoo rek boo sëlmalee mën ngaa julli sëlmal jublu penku naan ko. doo lekk ba midi bu midi laax ngay toog nga jëfandikoo ko. bu continuer defal la yi ñu lay defal jënd ñaari bëy yi maanaam bëy yi fu ñu tolloo diggante nga ëmb. parce que bëy yi moom li ñu koy liggéey xam nañ ko ñun. insha Allah bi taala liñ ci am ci ay bërleer kenn xamul nu mu toll. billaahi wal kitaab bi képp koo xam ne daa taxaw. loolu jot téléphone ak foo mën a ne nag. kon ba fa adduna ba yam. dañ déggan téléphone buñ ko xoolee ba pare buñ ne laa bisimilah ñu dugg ci rek buñ déggoo bu soo yàlla di nga ëmb. jërëjëf Cheikh Issa bëgg naa ñu wax ci wàllum xëccoo bala maa ñëw ci face to face bi. bëgg naa ñu wax ci wàllum xëccoo. ndax xëccoo dafa nekk loo xamante ne bii ñu bëree bëri jamono jii dañuy nangu seeni alal. muy wàllum terrain. muy ay kër. muy ba sa moomeel sax say oto bi yu bëree bëri nit ñi dañ lay fekk ci sa moomeel nangu ko. Cheikh Issa ay lool ci wàllum xëccoo. jërëjëf sëñ Cissé. wàllu xëccoo yi tamit ñi ngi ceeg loo xam ne. maanaam képp koo xam day xëccoo ak terrain yu mu mën a doon. alal yu mu mën a doon ay kër wala da ngay xëccoo dara rek. bii la wala lu mu mën a doon benn garaat bu mu mën a doon. ndomba gi buñ la ko joxee nga takk ko. suñ paree incha allah dañ lay liggéeyal benn mbubb nga takk ko. su dee ay terrain ngay xëccoo wala ay kër yu bari ay hectares. wala ay kër suuf wala suuf soo xam ne rek yaa ko moom. dëgg la loolu buñ déggoo maanaam ñaari mbaam la ñuy jënd. mbaam mu ñuul ak mu weex. mbaam yi buñ ci liggéey li ñu liggéey bare wàcc ko waxtu timis. ki ngay xëccool alal gi bu ko moom dina ko na tegg ci suuf jox la ko. waaw barkeb sëriñ jéeri maanaam kuñ ci jëflanteel. maanaam ca saasa yow da nga gis li nga bëgg. waaw bu dee koo xam ne day xëccoo bureau lu mu mën a doon nañ déggante foo mën a ne li ñuy liggéey bu ñu ko liggéey pare yow mën ngaa toog. incha allah ci tàng bi ci tàng bi. Allahu akbar foofu laa bëgg ci dugg ci fay coow. fay coow am na fa ne ku ma ci dégganteel. mu ne ma ci Cheikh Issa. laa jaar. ndax dafa amoon coow lu rëy lu tegoon sama ndodd mi. fu ne ñu may ngootee. mais bu ma gisee sa interview ak Cheikh Issa damaa dem ci moom. sàkku ci moom ñaan. ba ma defalee ñaan defal ma la may defal. ca la coow la fay ñu woo ma ne ma lépp sedd na bàyyi nañ ko si lépp nekk si jëkk ak teraanga ñu bëree bëri di ma wax ne nag jëlee ma ko ci kooku tamit jëlee naa feneen ñu ne ma Cheikh Issa
fayum coow moom moo ci aay moo ci gaaw xam nga li ma wax c'est ça waaw toujours damay wax ne man waaw waxuma pour nit ñi seetaan la wala ñu woola ndeysaan li may wax dama ci am ay seede yoo xamante ne bi xam nga nit ku ne ndeysaan yaa xam sa bopp ay seede moo tax man may wax dëgg la wax pour ñuy seetaan tax ndeysaan dem ñu ne kii de moom day def ni gars yi rek te moom ñoom ñaar ñoo far moo tax mu koy kiyal déedéet ay seede laa ci am moo tax man moo koy seede pour àdduna bi yëpp xam ko Cheikh Issa wàllum fay coow moom moo ci aay Cheikh Issa ak coow waaw sëñ bi wàllu fay coow jamono yee dafa am koo xam ne ndeysaan dafa defoon njombe wu rëy dëgg la yal na yàlla gën koo sàmm Allahu akbar waaw waaye nag du tayefam dëgg la nga xam ne kaso bu metti mënoon na ko caa fekk waaye suñ borom dogal ñu déggante dëgg la bi ma waxee pare dama ne ko yow day bul wax dara bu ma woowaat bàyyil ba suba ci 2 heures nga woo ma ma jëlee turam ak turu yaayam ak ki mu joteel coow li suba 1 heure la ma woo na ma waa ji ma seqaloon coow li moo ma woo ba këram woo ma man ak moom ak sama wayjur Allahu akbar na man ku ko yëg yaa ko wax laa ilaaha ma ne ko lu tax mu ne ma ku ko yëg rek yaa ko wax man bàyyi naa lépp laa ilaaha ba ñii may wax ak yow nii ma ne ko nag boo àggee lépp loo xam ne soxla woo na ko ci ak njéggal na nga ko jéggulu te it na nga am ak moom alaaxa bu baax a baax ba ñëpp xam ne coow li jeex na macha Allah waaye wàllu fay coow coow li lu mu rëy bu amee rek ci sens yow muy seetaan sama vidéo yow woo ma dëgg la bu amee ci sens rek woo ma li ñuy def it buñ ko defee moom it dañuy fekk mbaam moo xam ne day lekk rek mbaam waaw day lekk jënd pepp dugub ju bari jox ko su koy lekk ba pare insha allah dinañ am luñ dee ci nopp bi même boo ko amul sax demal jënd mbaam laa ilaaha ci saa si jëndal mbaam ñu wut permet yëpp ñu defar li ñuy defar ba pare jox ko mu lekk ba suur li ñuy def buñ ko defee pare am luñ wax ci nopp bi fa la coow lay di yem ak ku mën a doon li ñu jëflanteel ci nit it bari na lool ñooñu ñu ngi ñuy seetaan dëgg la insha allahu rabbi taala jërëjëf Cheikh Issa bala maa ñëw ci face to face bi comme ni ma koy waxee toujours bëgg naa ñu wax ci wàllum nopp nopp dafa nekk loo xamante ne bii ñu bëri seede jox leen la ci seede comme li may wax ñu bëri dañuy takk seeni soxna indi leen ci biir kër gi jigéen ñi bàyyi leen fa dem di taxawaalu wala nga am sa borom kër mu bàyyi la ci kër gi di dem di taxawaalu Cheikh Issa yor ay nopp yoo xam ne képp ku ñëw ba jàkkaarloog moom bu doon noobalee sa waay dina toog ci say tànk waaw man de li may faral di wax rek xam-xam moom dama koy jàng ba mokkal ko dëgg la du ma ko jàng di forantu waaye dëgg la ndax loo jàng forantu rek daanaka boo ko forantoo rek mën nga cee réer daal waaye xubban sadidan xablul mahabba maanaam buuru mbëggeel yi mbëggeel gu kawe maanaam yor naa ci secret boo xam ne du ma la ko defal mukk ci te muy génn 7 jours yi su ma liggéey li may liggéey ba pare boole ko 4 ginaari naat yi maanaam du ma ko liggéey mukk muy taxaw su ma ko liggéey ba pare li ma ko bëgg laa koy amee macha allah waaw man secret naat li ma ci am daa bari macha allah naat lu ne laa ciy liggéey laa ilaaha illallaah moom naat ginaar gi ñuy wax naat boo mu ko xaw a gudd waaw dox gi mel na doxu toq laa ilaaha illallaah loolu li ma ciy liggéey bari na lu ne laa ci yor lu ne laa ilaaha illallaah parce que jalaal la daal ci man maanaam liggéey dafa tàng jër waaw bu dee nooba juróom-ñaari fan ku ma séqal maanaam bala ma laa noobal nag damay xam ki ngeen parce que man ñi may noobal mooy koo xam ne day sëy jigéen joo xam ne day sëy jëkkëram bëggoon ko lool dem ba yàgg mu koy won ginnaaw ndax loolu moo bari Sénégal dëgg la ak koo xam ne daa yoroon jabaram fere ci lu bare mu won ko ginnaaw ñooñu moom insha allah ku ma ci dégganteel wala koo xam ne rek sa wujj sax dalaa soxlu wala dangaa fekk jigéen mu soxlu la xeeti defar daal yooyu insha allah bu ma ko liggéey juróom-ñaari fan foo ko jëmale fa lay jëm yéen ñaara yam fu kenn ku ne foo jëmale sa morom fa lay jëm waaye du ma noobal koo xam ne ab jël la yor dëgg la ndax man kat wallaahi alxasim dëgg la waaw jërëjëf Cheikh Issa bëgg naa ñu wax ci wàllum concours parce que ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci concours certificat BFEM yeeg baccalauréat yi léegi mu ñëw ndax ñu ngi jëm ci fin d'année cheikh bi aay lool ci ñaan ci wàllum concours ci élèves yi ak ñëpp daal en général laay wax parce que waa école police xam nañ la bu baax ñi nga xam ne dañuy def ay formation xam nañ la bu baax ba Cheikh Issa concours bi mu ngi ñëw Cheikh Issa ndax lam doon jox élèves yi da koy gën a dàbbali wala mu nga fa ba tey waaw maa ngi siyaare bu baax sama mbokki ñi nga xam ne maa ngi jëflante ñu nga xam ne ñi ngi ci ay garaat yu kawe maa ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm dëgg la bu dee concours moom yor nañ ci loo xam ne buñ la koy defal maanaam da ngay fekk orel ñun ñu koy liggéey fajar dañuy jóg dëgg la danañ fekk orel boo xam ne moom mooy njëkk départ ci koñ bam ne waaw orel boo xam ne mooy njëkk départ ci koñ bam ne orel boobu am na lu ñu fay jël bu départ danañ jël ci suuf si buñ tibbee ci suuf si am na lu ñu koy liggéeyee
boole ko jox la ko nga sangoo ko sunguf bi ñu koy Cheikh Issa maanaam boo ko sangoo barki Serigne Jéeri Wadane di nga am maanaam première carré rek ci ngay bokk maanaam première horaire boo xam ne day départ moom 4 heures wala horaire buy départ 1 heure ca sa koñ ba nga ne nga xam ne moom bu départ oto yëpp dañuy taxaw suuf soosa suufi pënu yëpp bu ñu ca jëlee am na ñu koy jëlee nag parce que du pënu yëpp ngay jël dëgg la ci pënu boo xam daal moom ngay jël moom buñ ci liggéey li ñuy liggéey ba pare jox la ko boole ko sunguf bi moom def gis la moom ñu ko joxee ba nga sangoo ko demal toog lenn li da nga koy takk bi ci des da nga koy def cëwri takk ko mais boo ko tekkee doo ko aj ci kaw da nga koy teg ci suuf insha allahu rabbi taala booy konkoon di jël jërëjëf macha allah Cheikh Issa fii ma ñu daale ko mooy Ada Fass Liss Ndiago gis nañ ko léegi face to face bu tàng gis nga Ada Fass la mu fi wax ak Liss Ndiago ñoom ñaar la ñu waxante ñoom ñaar ci combat bi Ada Fass Liss Ndiago sëñ bi donte nag combat bi des na mais jamono ji combat bi nu mu taxawee ak naka nga ko gisee d'abord jërëjëf fekk nga ma ñii may am mbir mu may liggéeyal am mbubb benn yére boo xam da ko war a sol ci làmb waaye dama laa wax na Liss Ndiago mii ma gis na ci Ada Fass tey bu baax maa la ko wax léegi nii te nañ dem xool doonte bu ko doon daan it bu ko doon daan laa la wax de dana daan jàmbaar dëgg waaw waaye man bu ma doon teg rek man damay teg ci Liss Ndiago toog bu ma doon teg damay teg ci Liss Ndiago mii bu ko Ada Fass xeeb mukk na ko fonk na ko téye na yëg ki muy bëreel la mel ma waxoon xeex baaxul waaye boo koy def na nga ko fonk lool ndax foo fekk ñaar ñuy xeex kañuy àtte muy diiru moom lañ man ndax dañu ko njëkk dóor na kon nag Ada Fass nag fagar wat bu baax a baax Liss Ndiago pare na de pare na de jërëjëf Cheikh Issa muy noonu gaynde waadaan gi comme ni ñu koy waxee képp koo xamante ne yittewoo nga di sëñ Issa borom gaynde waadaan gi borom seetu sans sondele comme ni ma koy waxee seet bu wóor gi jokkoo ak Cheikh Issa mu ngi woon numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 77 305 32 99 wala 78 782 12 01 Cheikh bi waxtaane gàtt na waaye neex na parce que guddi na ñu ngi la fekk yaa ngi liggéey nekk ci waar yi ñu sant la bu baax gërëm la bàyyi la nga tàggoog mbokk yi doon seetaan waaw xanaa di wax ne ñi ngi leen sant bu baax te di leen gërëm di la sant yow it di la tuubal bu baax ci déplacé bi nga déplacé wu di la ñaanal jàmm ak tawféex dëgg la jërëjëf sama waaj jërëjëf mbokk yi yoo leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu del si yaatu yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jaa ngeen jëf